fu Yeesu daan jëm mbooloo yu takkoo ka daan topp yenn saa ñu topp ko ay fani fan daan nañu ko fekk yenn saa ci bërëb yu wéet mu beru faaki taalibeem yenn saa it mbooloo ma xiif te amuñu lu ñu lekk. lu mel noonu moo xewoon genn ngoon gu lu ëpp 5,000 nit daje woon ci wetu wenn tund ca penkub géeju Galile ga. Yeesu laaj Filip kenn ciy taalibeem ne ko fu nuy jële mburu munu leen mën a dundale. dafa waxoon loolu ngir nattu Filip ndaxte xamoon na ba noppi li mu nar a def. Filip ne ko peyug 7 weer sax bu ñu ko amoon du leen doy. keneen ca taalibe yi di André ne ko am na fii ci mbooloo mi xale bu yor 5 mburu ak 2 jën waaye loolu lu muy jëriñ mbooloo mu tollu nii. Yeesu daldi ne taalibe ya na ñépp toog. noonu góor ñépp àgg suuf waroon nañoo mat 5,000. Yeesu jël mburu ya gërëm yàlla ba noppi séddale ko ña fa toogoon mu jox leen itam jën ba ñu doyal sëkk. bi ñu lekkee ba regg Yeesu ne taalibe ya dajale leen desitu mburu mi ba dara du ci réer. ñu dajale ko daldi feesal 10 pañeek 2 ak desitu mburu yi ñu doon lekk. ca ëllëg sa ñenn ca mbooloo ma di wut Yeesu ngir def ko buur. dañu ko bëggoon a def buur kese ndax bëgg mu xettali leen ci nguuruk waa Rom ga leen nootoon ak it lekk ga mu leen joxoon. noonu Yeesu ne leen bu leen liggéeyal ñam wu yàqu li gën mooy ñam wu sax abadan tey joxe dund gu dul jeex. ñam woowule doomu nit ki dina leen ko jox ndaxte moom la baay bi tànn mu nekk ndawam. man maay ñam wi joxe dund gi ku ñëw ci man doo xiif mukk te ku ma gëm doo mar. aw ñam mën na dundal yaram ab diir waaye borom bi Yeesu rekk a mën a maye dund léegi ba faaw. Yeesu rekk a mën a wax man maay ñam wi joxe dund gi. Yeesu melul woon ni jàngalekati diine yi daan wax lu mel ni def leen di bu leen def lee topp leen sarti yii nii mooy ni ngeen war a jëfe. Yeesu kese moo doon ki mënoon a wax man maay yoon wi dëgg gi ak dund gi. Yeesu wuute woon na itam ak yonent yi daan jébbale ay sarax ngir seeni bàkkaar te bindoon ci mbiri almasi bi ñëw. Yeesu newoon na bu leen defe ne ñëw naa ngir dindi yoonu Muusa ak waxi yonent yi. ñëwuma ngir dindi leen waaye ngir ñu am ci man. Yeesu dafa daan farala jàngal ay taalibeem naka la waa asamaan maanaam njabootu yàlla war a dunde ngir fësal seen melow ndamal buur. dégg ngeen ne waxoon nañu ne soppal sa moroom te sib sa bañaale waaye man maa ngi leen di wax ne sopp leen seeni bañaale te ñaanal ñi leen di fitnaal. bu ngeen di ñaan bu leen mel ni naafeq yi ñoom ñi bëgg nit ñi gis leen. ci dëgg maa ngi leen koy wax jot nañu seen pay gépp. booy ñaan duggal ci sa néeg tëj bunt bi te nga ñaan sa baay bi bët mënta gis. yéen nag nii ngeen war a ñaane sunu baay bi nekk ci kaw na sa tur sell na sa nguur ñëw na sa coobare am ci suuf mel ni ci kaw may nu tey li nu war a dunde. bu leen jaaxle nag di wax ne lu nu war a lekk lu nu war a naan wala lu nu war a sol ndaxte loolu lépp ñi xamul yàlla ñoo koy wut te seen baay bi nekk ci kaw xam na ne am ngeen soxla ci loolu lépp. waaye jëkk leen a wut nguuru yàlla ak njubteem te loolu lépp dina leen ko ci dooleel. moytu leen ñi mbubboo turu yonent dañuy ñëw ci yéen yor melaw xar
waaye ci biir ay bukki yu soxor lañu. képp ku dégg nag lii ma leen wax te di ko jëfe di nga mel ni nit ku am xel ku tabax këram samp ko ciw doj. ba mu noppee taw ba daldi sóob, wal mi ñëw, ngelaw li jóg, ñu dal ca kaw kër ga. waaye màbbul, ndaxte mu ngi jàpp ca doj wa. waaye képp ku dégg lii ma leen wax te jëfewuloo ko di nga mel ni nit ku ñàkk xel ku tabax këram ci gannus bi. ba mu noppee taw bi daldi sóob, wal mi ñëw, ngelaw li jóg, ñu dal ci kaw kër ga. mu màbb ba ne tasar. kenn mësula waxe ni jàngalekat bii bawoo asamaan. jàngalekat yeeg sëriñi yawut ya dañu meroon lool sax ndax li ñu gis mbooloo yooyu déglu Yeesu. dañu bëggoon nit ñi déglu leen te bañ koo déglu. am bés njiiti diine ya yónne ay wattukati kër yàlla ga ñu jàpp si Yeesu, waaye mënuñu ko. ba ñu dellusee ñu laaj leen, lu tax indiwu leen ko? wattukat ya ne leen, kenn mësula waxe ni nit kooku. yonent yi sax mësuñoo waxe ni Yeesu. dañu meloon ni sondeel yuy xuuy ci àddina su daj ak lëndëm, waaye almasi bi nekk jantub njub. ana lu ñuy doyati sondeel bu jant bi fenkee? Yeesu nee na, man maay leer gi, ku ma topp di nga am leeruk dund te doo dox mukk ci lëndëm. Yeesu mooy kàddu googee jiboon ca njalben ga ne, na leer gi nekk, mooy ki leeruk saayir ak baatin soqi ko ci moom. ndegam jamono ji almasi bi waroon a matal aw sasama ngi doon jege, mu ànd ak ñett ci taalibeem di Pierre, Saak ak Yowaana ca tund wu kawe ba. mu soppi ko fa seen kanam. xar kanamam di melax nip jant te ay yéreem weex ni leer. naka noonu ñetti taalibeem ya gis yonenti yàlla Muusa ak Ilias di waxtaan ak Yeesu. niir wu leer muur leen te baat jib ca niir wa naan, kii mooy sama doom ji ma bëgg, ci moom laa amee bànneex, déglu leen ko. bi taalibe yi déggee baat bi ñu ne nërëm ci suuf, daldi tiit lool. waaye Yeesu jege si laal leen naan, jóg leen, bu leen ragal. noonu ñu xool ci kaw, waaye gisuñu kenn ku dul Yeesu rekk. taalibe yooyu duñu fàtte mukk lañu giseen bés boobu. moo tax lu yàgg gannaaw gi Pierre bindoon ne, danoo teewe ak màggam. te Yowaana it bind ne, ñëw na dëkk sunu biir, gis nañu ndamam mu fees ak yiw ak dëgg, ndam li baay bi jox jenn doomam ji mu am kepp. waaye fi mu toll nii ndamu doom ji dafa nëbbu ci yaramu nit wi mu solu. jot na nag buur bi daldi matal aw sasam. diirub ñetti at borom bi Yeesu nekk di wër Palestine, di def lu baax ak di faj ñépp ñi nekkoon ci kilifteefu seytaane. xeet wa bëggoon na ko, waaye njiiti diine ya ca Yerusalem di kootoo ngir ray ko, te Yeesu xam loolu. ba waxtu wa Yeesu waree dellu asamaan jegesee, mu sigiñu ci dem Yerusalem. su la wéroon ne saay-saay yu bona ngi lay tëru ci dëkk, di la bëgg a jàpp, mettital la, ray la,
ndax di nga dem ca dëkk boobu loolu la Yeesu def li dale ci jamono jooju Yeesu tàmbale na xamal taalibeem yi ne war naa dem Yerusalem daj fa coono yu bare jóge ca njiit ya ca sëriñ su mag sa ak ca xutbakat ya ñu rey ma dekki ca ñetteelu fan ba loolu nekkul woon xeetu buur bi taalibe ya doon xaar almasi bu ñu war a daj ci bant ci lu wér yàlla du dogal ki mu tànn di daj coono ak gàcce gu ñu toll noonu Pierre ne Yeesu yàlla tere borom bi loolu du la dal waaye Yeesu wàññiku daldi ne Pierre sore ma seytaane bu ma xatal yëfi nit ngay fonk waaye du yëfi yàlla la taalibe yi bëggoon mooy ab buur buy faagaagal ña noot seen réew samp fa nguur gu bees noonu ba ñu nekkee ca yoon wa taalibe yi tàmbale xaat di xëccoo palaas yu gën a kawe ya ca nguuruk yàlla kon Yeesu ne leen bu leen mel ni ñooñu waaye ku bëgg a nekk kilifa ci yéen na nekk seen surga noonu la doomu nit ki ñëwe du ngir ñu nekk ay surgaam waaye muy seen surga ba joxe bakkanam ngir njotok ñu bare bi almasi bi jëkkee ñëw ci suuf ñëwul woon ngir sàkku ay nguuri politique mbaa toog ci ay ngàngune dafa ñëwoon ngir daan seytaane te nguuru ci biir xoli nit ñi moo tax Yeesu jàngale ne nguuru yàlla wàcc na ci seen biir waaye laata buuru asamaan di mën a nguuru ci xoli nit ñi ak àddina sépp jëmmi jamono dafa war a jëkk a fay boru baakaaru waa àddina te daan dee lii moo di sasam lépp ngi doon dox ni ñu ko tërale woon bi ñuy jege Yerusalem borom bi yónni ñaar ci taalibeem ñu doxal ko ab yónnent dem leen ci dëkk bi ci kanam bu ngeen fa duggee di ngeen fa gis cumbur mu kenn mësula war yeewi leen ko indi bu leen kenn laajee lu tax ngeen ko yeewi tontu leen ko borom bi da koo soxla ñaari ndaw ya dem fekk mbir ya deme na leen ko Yeesu waxe woon ba ñuy yeewi cumbur ma nag ay boromam ne leen lu tax ngeen di yeewi cumbur mi ñu tontu ne ndaxte borom bi da koo soxla noonu ñu indil cumbur mi Yeesu daldi lal seeni yére ci kaw yéegal ca Yeesu bi muy dem nit ñi di lalal Yeesu seeni yére ci yoon wi bi ñu agsee fa mbartalum tundu oliw ya doore taalibeem yépp fees ak mbég tàmbalee màggal yàlla ca kaw ndax kéemaan yu bare yi ñu gis ñu ngi naan yow buur bi ñëw ci turu borom bi ku barkel nga na jàmm am ca asamaan te ndam li féete ci bërëb yu gën a kawe waaye farisen yu nekkoon ca mbooloo ma ne Yeesu kilifa gi yeddal sa taalibe yi noonu mu tontu ne maa ngi leen koy wax bu ñu noppee ñoom doj yi xaacu ndaw buur bu wuuteeg ya ca des buur bi di almasi foqatiwul àndul ak xare yu wol liit yu xumb ngir nangu si dëkk bi de duggul ca dëkk ba it war fasu xare mbaam sax far la war cumbur mu ñu nootagul la war mbaam mi wéqe ak a waŋeetu di bàyyi ma bi ñu ràññee ci rëdd croix ba ca digg gannaaw ba wàcc ba ca mbagg ya te li ci gën a tee am solo moo doon bàyyi ma bi moom rekk mënoon a matal la yonent yàlla Sakariya yëgle woon ci mbind 700 at lu jiitu loolu ne bànneexul te bég yow Yerusalem xoolal sa buur a ngi ñëw ci yow jub te ànd ak ndam woyof te war mbaam di cumbur doomu mbaam lu tax buur bi di almasi duggul Yerusalem niki gawar gu xarañ te war fasu xare ndaxte moom ñëwul ngir musal ci xeetam ci waa Rom yaleen nootoon dafa ñëwoon ngir musal xeetam ci seeni bàkkaar